ba tey ci jikko yu rafet yooyu yi nga xam ne manees na koo jànge ci tukki bi muy jéggale gi mu doon jéggal su lay wax naan afawtu anil a'da'i turran li wacci man nafaahum li ghayri sarmadan la su addu fam noonu yépp jéggal naa leen ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne dàq na leen ñu jëm ci keneen ku dul man ba tey mi ngi naan zalamtumul abda alladi laa yantaxim li nafsihi mujahidan lil muntaxim yéen tubaab bi yéen da tooñ ngeen jaamu yàlla bi nga xam ne du fayil boppam mukk moom daal li mu ne day jihaad ngir yàlla mi nga xam ne moo koy fayil axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahul bala xool loolu rek mu ne génn ngeen ko ci ay këram jëla ko Mbàkke Baari Jolof jaarale ko jeewal indi ko Ndar indi ko Ndakaaru yóbbu ko bërëb bu mu xamut mu toog fa juróom-ñetti at yu manqué ay weer waaye nag te tegu leen ko ci dëgg ndax seen jugement boobu muy conseil privé du 5 septembre 1895 kenn ku ne xam ne mise en scène la woon ci kaw ay tappale rek waaye nag mu jihaat sonn tar-tar bu ne mu dajeeg moom waaye nag li wa ci man xan hoo afa xankum afa baxda jihaadin wa balaa in daafa xoola loolu ni mu méttee rek mu ne ngir jëmmi yàlla mi ko baal na leen waaye nag bi mu leen baal di ginnaaw ab jihaad ak natt yoo xam ne ni dafa fulu maanaam natt yoo xam ne da doon tegaloo di fulu yu mu doon jànkonteel te ku lañ bët tukki bi rek xamal ne noppaluwut lu ne teg nañ ko jëm ba boppam ngir éliminer ko physiquement ndax gis naa lettre boo xam ne nii biñ koy indi Gabon dañoo ko yóndee commandant bi ne ko Ahmadou Bamba de njàngale mi mu jàngale ak woote gi muy woote bruit taalibe yi dafa bëri loolu nag lañ bëgg a fay ñi ngi koy indi Gabon fa nga jaaroo nag ña ko fi jiitu woon bañ éliminer leen jaar fa ak moom lettre mi ngi ci archive Omar Ba yi mooy Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales murtajiyan minal karimil akrami maaraamoo minhu wa maalam yarumi wachat bi afuyi anil baraya yaa muusilan li abadan xidaaya kon kooku yàlla fay na ko nag ma seedeel ne mbindeef yëpp jéggal naa leen kon ku ànd ak moom del jéggale moom jéggal na ku koy defal la neen moom yaa ko kii waaye moom jéggaleen yow mi nga xam ne samay bernde moom yaa ma koy indil te du fi jóg ñun ñëpp ci lañu barke boobu la ñuy dund